bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. suñu darsub tey ci téere bii di almuqaddima aljazariya mi ngi nekk ba tey ci baabu taat mooy baat yi nga xamee ni dañ leen bindee taaju tàlli, maanaam kenn du ko bindee taa sàqeer waaye dañ koy binde taaju tàlli. darsu bee jàll jotoon nañ cee wax raxmatu ak nicmatu ak laanatu ak imraatu ak maasiya. tey nag ñu war a tàmbalee ci baytu juróomeel bi muy wax naan shajarata duxaani sunnata faatiri kullan walan faali wa uxra gaafiri qurratu aynin jannatun fi waqaat fitrat baqiyat wamnatun wa kalimat awsata al-a'raafi wa kullu maxtulif jam'an wa fardan fiihi bittaa'i urif. kon bay di foofu la yem ci buntu boobu mu tàmbalee shajara. mu ni shajara yi ñëw ci alxuraan benn bi lañ ciy bindee taaju tàlli mooy shajara bi ñëw suratu duxaan inna shajarata zaquumi taamu lathim. mu teg ci sunnatu faatiri. mu ni sunna bi nga xam ni moo nekk ci suratu faatiri te mooy ñett, moo tax mu ni kullan yépp. sunnata yooyu nag ñett lañ, ñi ngi nekk suratu faatir ci aaya 43 bi mu naan fa hal yanzuruuna illa sunnata alawwalin falan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi taxwila. mu ñett sunnata yooyu yépp ñu ngi ko binde taaju tàlli waaye kenn bindewu ko taaju kutumbalu. ñeenteel bi mooy faqad madat sunnatul awwalin, ma nga nekk suratul anfaal aaya 1 ak 7. juróomeel bi mooy sunnatallahi allati qad xalat fi ibaadihi wa xasira hunaalika alkaafiruun, moo tax mu ni wa uxra gaafiri ca jeexantalu suratu gaafir. kon wax nañ shajarata, wax sunnata muy juróom, ñett yi nekk suratu faatir ak bi nekk suratul anfaal ak bi nekk suratu gaafir. mu teg ci ban bayit mu ni qurratu aynin boobu tamit taaju taal lañ koy binde qurratu ayn li walak ma ngi nekk suratu qasas. mu teg ci jannatu wa jannatu naim boobu mi ngi nekk suratu waqaat, moo tax mu ni jannatun fi waqaat. yeneen jannat yi nga gis yëpp dañ koy binde taa sàqeer waaye jannatu boobu nga xam moo nekk suratu waqaat ca jeexantal ba mu naan wa jannatu naim, foofu tamit dañ koo binde taaju tàlli. mu teg ci fitratallahi alladi fatara annaasa alayha suratu ruum. mu teg ci baqiyatullahi xayrun lakum suratu hud. mu teg ñetti ibnat wa maryama ibnata imrana mi ngi nekk suratu tahrim aya 12. mu teg ci kalimat mi ngi nekk suratu laaraf, wax na ko sax ci kanam, mooy wa tammat kalimatu rabbika alxusna ala bani israila. moo tax ci bay du ci topp mu teg ci awsata laaraf mi ngi nekk ca digg suratu laaraf ca aaya 100 ak 2. mu ni wa kullu maxtulif, lépp loo xam ni wuuteef nan, jam'an moo xam ci boole la ci jam'u wa fardan wala ci mufrad, urifa xameef na ko fii ci moom bi taa ci taa. maanaam foofu dafa am lu mu ci jund ab qaayida la bu yaatu. dafa am ay baat yoo xam ni jàngkat yi alxuraan juróom-ñaari jàngkat yi mën nga ni sax fukk yi dañ ci wuute, ñii di ko jànge nii, ñii di ko jam'u, ñii di ko ifraat, maanaam ñii di ko xëcc def ko mbooloo. dama joxe ci misaal rek bayyinatin, loolu mufrad la, kenn lay wax, bayna benn kii màndarga wala firnde. bayyinaatin nag mooy jam'i bi, mooy ay firnde. léegi nag da am ñoo xam ne dañ koy xëcc, am ñoo xam ne dañ koy ifraat. nee na baat yooyu nag, yooyu nga xam ni jàngkat yi dañ cee wuute, ñii nga xam ne dañ koy def benn, ñii di ko def mbooloo, ñii di ko def mufrad, ñii di ko def jam'u. nee na baat yooyu yëpp taa lañ koy binde. lim na ko nag ci saraa bi waaye moom lim ko ci bayit yi noonu rek la ko waxe. baat yooyu mën nañ cee wax ayatul lissaa'ilin suratu yusuf. xam nga boobu xafs moom da koy xëcc, ndax téere bi li muy sukkandikoo mooy xafs da koy xëcc ak warsh mi ñu ëpp luñ jànge. waaye am na ñeneen ñoo xam ne dañ ko def ayatul lissaa'ilin. beneen bi ci topp mooy wa alquhu fi ghayaabatil jubbi, noonu la ko xafs jàng du ko xëcc.
Warsh da koy def ghayaabatil jubbi. kon wute yaa ngi noonu baat yooyu yëpp am na ñu koy xëj am na ñu ko dut xëj am na ñu koy def jamu am ñu koy def mufrad yooyu yëpp taa lañ leen binde. beneen bi topp mooy lawla unzila alayhi ayatu min rabbi suratu ankabut. ayatu min rabbi noonu la ko Hafs di jànge am na ñeneen ñoo xam ne dañ koy jànge ayatu min rabbi. waaw ayatun donte benn aaya dong la terewul taaju taali lañ koy binde ndax dañuy sóoraale weneen njàngin wi ci am. waaw weneen njàngin wi ci am moo tax te boo xasee bind ayatun def ko taaju ku tumbal dootu beneen njàngin woowu dootu ci mën a amati. waaw ku mel ne Ibnu Kasir ak Abu Bakar ak Hamza ak Kisaayi ñoom ku mel ne Ibnu Kathir ak Hamza ak Kisaayi ñoom dañ koy jànge ayatum min rabbi. wa hum fil ghurfaati aminun bu dee Hafsu ak Warsh yëpp ghurfaati aminun lañ ko jànge waaye am na ku ñu wax Hamza moom ghurfati la koy jànge du ko xëcc. fa hum ala bayyinatin minhu ba tey fa hum ala bayyinatin minhu Hafs noonu la koy jàng waaye bu dee Warsh ala bayyinatin minhu suratu Fatir la koy jàng. wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Hafs waaw wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Hafs noonu la koy jàng kalimatu rabbika waaye am na ñeneen ñoo xam ne dañ koy xëj di wax wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla ku mel ne Warsh. kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu suratu Yunus. waaw kadhalika haqqat kalimatu rabbika Hafs moo koy jànge noonu waaye Warsh da koy xëj day wax kadhalika haqqat kalimatu rabbika. kon foofu dañ ci leeral rek yenn wóote yi nga xam ne jàngkat yi wóote nañ ci waaye moom ni mu ko tënkee leeral dañ baat yooyu ngi yëpp nga xam ne am na ay wóote ci jàngkat yi ñii di ko xëj ñi bañ kaa xëj yëpp taaju taali lañ koy binde mooy yooyu ñu lim. mu am ñaar yoo xam ne nag jàngkat yi dañ cee wóote dëppoo wuñ ci. waaw mu am ñaar yoo xam ni dëppoo wuñ ci maanaam kaamil yi dañoo wóote yii dañ koo def taajun tëj yii def ko taajun tijj muy inna alladina xaqat alayhim kalimatu rabbika laa yuminuun ak Warsh da koy jàng kalimatu rabbika laa yuminuun ak wa kadhalika xaqat kalimatu rabbika ala alladina kafaru suratu Ghafir ay juróom benn. ba tey tamit boobu Naafi' wala Warsh noonu la ko jàng wa kadhalika xaqat kalimatu rabbika ala alladina kafaru. waaw yooyu nag kaamil yi moom dañ cee wóote maanaam yi mu njëkk a wax kaamil yëpp dëppoo nañ ci taaju taal lañ koy binde kaamil yi nga xam ne moom la Seydina Usmaan bindoon yeble ko ci dëkk yi. waaye ñaar yu mujj nag yooyu moom dafa am wóote yii bind nañ ko taa marbuuta mooy taaju tëj yii ñu bind ko taaju tàlli. waaw kon bind bi foofu la yem defe naa téere bi li ñu dese bariwul daanaka ñaari bunt la insha allahu buñ ñëwaatee jël bunt bi ci topp te mooy baabu hamzil wasli.